métier yar leen def ci ñoom éducation bu baax def ci ñoom yërmande def ci ñoom discipline loolu yépp da ngay gis ne bu ñu màggee ñoom dem ba nekk mag loolu ñoom lay jëriñ parce que da ngay gis ne dañ leen njaboot gi dañ leen di delloo njukkal fu ñu toog ne lépp luñ am tey lépp luñ xam tey lépp luñ mën tey sunu waajur lañ amuñ seen fay lépp luñ la defal xeeb ko dañuy def ba pare sax ngay wax ñu naan la yaay papa ñun mënuñ leen fay dañuy jéem rek def sunu devoir waaye li ngeen def ci ñun gannaaw bi ngeen ñu juree yar ñu tette ñu xamal ñu encadré ñu vraiment amuñ seen fay kon tey jox ma sa ndaw ma teel la sa mag si leen doon waxtaan donc si leen doon waxtaan ku mën a partager vidéo bi nga partager ko ndax nag li ñu bëgg rek mooy diine ñu ciy waxtaan ak jamono ñu dégg ko ak jamono di ko defee ak jamono lenn daal am na yàlla moom lu mu wax yonent bi wax ko kenn du ko dindi ñoom ñoo wax dañuy def waaye nag na ngeen xam ne boroom xam-xam yi fi mës a jaar yépp ci àdduna dafa am jamono joo xam ne seeni gis-gis la ñuy waxee ñoom nag mun nañ gisee nii ci seen jamono ñun ñu ñëw gisee neneen waaye nag def gi moom du changer parce que li ñuy def yàlla moo ñu ko digal jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag def leneen amut waaye defee neneen moo am gis leneen amut waaye gisee neneen moo am parce que buñ ne gis rek ku nekk da ngay ñëw joxe sa gis-gis boroom xam-xam yi yàlla dimbala leen nag seen jamono biñ ñëwee wax nañ li yàlla wax waaye joxe nañ ci seen gis-gis waaye ñun ñu ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu tamit biñ ñëwee ñu dégg li yàlla wax tamit am ci gis-gis boo xam ne day méngoog suñ jamono su ko defee ñu koy waxtaanee di koy jëfee su ko defee mu jëriñ ñépp te kenn du loru te du utee dara ak li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jëlee ko ci boromam mi nga xam ne mooy borom malakutu kullu shay'in ñu ngi sant ñëpp di ziyaare ñëpp di leen di bégee beneen yoon di leen ñaan rek képp koo xam ne jot nga vidéo bi nga partagé ko ñuy ñaax ñëpp incha allah doom yi tamit ngeen bàyyi xel ci waajur yi bu baax a baax xam ne nag lépp loo xam ne dina xew dinañ ko am dinañ ko xam dinañ ko wax ak fu mu mën a jógee rek nañ xam ne suñu waajur yi ñoom ñoo tax ñu ngi sant ñëpp di ziyaare ñëpp beneen yoon seen beneen rubrique bu ñu doon wax diine ak jamono